xibar bu mag dikatina lu ko dalé 25 mars ba 9 avril spécial marché ramadan te semik essa marché d'intérêt national bu jam nyaajo yexi len ñew len jënd ci gaw ñew len approvisionné wu en fruits et légumes frais waaw ci ay ñeek yo xamni mëno ko am fenn yeen ñi yor restaurant yeen ñi jaay marché ay légumes yu frais yop nga semik essa fruits yu frais yop nga semik essa bu len ko kenn netali profito len ci offre yu exceptionnel bu marché bu ramadan ci walu soble pomme terre fruits ak légumes lepp fa le gëna yombé koru jam korité jam ci marché d'intérêt national bu jam nyaajo marché d'intérêt national dal sen momel Yalla mayna ma ba ñent inshallah bi bu toge tuti dana dabali ben lool wa dekk rek la yow da ngay neex lool bu ci dug problème yeen jeke bis bi yep mo xamol na wallahi wallahi yel non nako nak ah wallahi dafa gore nak ki moy borom de bo toge tay ba sa moromu jigen dila fek ñu may la problème jeke lool mom wax deug yalla ndam lu reey la jar nga ko mom ay gulam jar nga re ana ki mo la joxot jasner bi ay fahalo ko neex de yeew wala la tok non di xaa sen set inshallah rabbi wa de bi yalla defey jam rek leg mu ñew ñing ci yoon bi Mustafa mu nga ko def mu gëna rafet de ñing ko defey ñaaw na de lu fi ñaaw fi ñaaw nga tok la mo ñaaw man ñaay jiw ma la leex tak jabar dafa am ji ak ñak ji xana bo takke jabar gu fenen foko tak waye fi nga koy ñew reej ko man ma ak mom ci kër gi damay am kër di luyé ji kër pour tak jabar yobu ko fofu ma légui dal ma dem doxani mo la gëna di doxan suba ngor mo gën ya asbunallahu wa ni'mal wakil man mo gëna non lolou duma ko def man julit la tafa yow xam nga ni man samay mur wujj bokku ci ah jaay bi de am na ko nopi mo ah am na wala yow li nga may fay lan la la fay yow lima la ji yeb wa lolo tax ma tak jabar ngeen jekke may la ko soxlo ma sa jekke jela ko yalla ba na nga def mo li lima tak jep nax yaw waaw yoro wo amo won meno wo tay bo deme ba li yep am man la buma la jiga di won li yep do am jinga ma de wallahi deug la ah tay nak yalla lepp neex bo defe ni lepp ñew mëno ma fayé lu ma fayé wo ma bié marka fayé wo ma auto bu baax fayé wo ma kër gu rafet néma sa tour la ci def lenn lu dul wujj nga yaay auto ma la jëndal baaxu dara baaxu ci bukuma yo tabaxaluma sa yaay famu dëkk xola may ma sama jam xam ko na nga tabaxal sa yaay kon changer ko grand théâtre kon yow xana kon samba alaan nga li ngay démé di tak jaba defu seen kër ge ngeen dëkk han waye nak duma la wax dara na xew defo dara bo amé xal bu bon bu yees bo xamné du la digal lu baax mo gëna bon ci ala yoonam nekku ci xarit lu mata tan la wax na rek waye xarit bo xam kenn xamul lan la kenn xamul lu muy nuro mu melni xul xulu yo koy waxal yaw wala man ci man na ci peul len ma ci affaire bi han man gisuma bëgguma takuma sama yonewu ki ye gis mo bëgg mo tak lu ci yoonu dara wa ciëppé ma ci rek dina la ciëppé wa dina la ciëppé da nga tassetu ñoon men sili bu balaat bu ya tassetu ñoon bu la nexé yow deureum jaam nga yow do nitu dara yow do nitu dara jaay maynu tani waxtaan jaam nga yow
Lima non wax sa sonné après corps bi lo dégg lu neex lu ne ñuna yow may kan non may après corps gi réew mi da na daanu daanu yo ré amu sérélé ñaarel ka sé gëgën aw mu dé xol sa yaay jura ñu wa ku ra ta gëdd jër jëlam jëg tan jëg jëg Mais toi, ça va? Tu souffres? Non, tu m'as dit. Eh, il y a un déclic. Qui est-ce que tu as dit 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 que tu man sanday bama tollo ci sey djeg musuma yu tongal may daw par force ngay wacc ci souf de nga limala wax ngay wax sa xawma kan la sama bobbe moy metti fim toone da melni
Je ne sais pas si je suis un bon. Dinañu bettu lool ndax biko jëkëram du bëgg ci ndaysaan
dañoo tek ci suñu loxo lu leral. Dëgg la. Ñun ñu yeb ko bam ni jog. Ndaysaan. Ñu andi ko. Masha Allah. Rafet na jikko. Ndaysaan. Baax na ta dafa ñew pour régler kër gi na. Dëgg la. Bon client. So mu dëgër. Dëgg la. Waaw. Kon la doon. Jëre jëf yaay. Kër gi sax régler won na lepp wax dëgg Yalla. Lepp tranquille won na. Waaw, comme ni ma lima wax engagé sank rek nu bañu compliquer. Waaw, nu bañu compliquer. Dëgg engagé. Waaw, côté bob géréel mako way. Ñu wañi visa. Ah, ci bisu lay papa. Ñu wañi visa di kanam bi dag na dé. Dërëm jëre jëf. Di wax rek assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Di julli ci nante bi sallallahu alayhi wasallam sallallahu ala muhammad. Di wax ni nak liñu dajalé mbekti la jaamu yalla la parce que ñepp xam nañ ni goor bu yoré soxna wutat soxna doli ci kërëm da fay sabab lu rek ci li yonent bi xon sallallahu alayhi wasallam denc leen ay soxna ngeen wut ci njabot ngeen yok sama xet ma sha Allah yonent bi da na waxit ni sabul leen seen wërseuk ci denc ay soxna lima lay denk nak yow deureum comme tafa ya ko fi togal ngay wayam te ba nga ñewet bañ ko dalé gis beleg yow lañu gis deug la fuñ ko gis rek yena and wallahi kon nak xamna lepp luma la wax rek melni mom mo tok ma tok wallahi makoy wax ni ki ñu ko jox ni dañu bëgg mu jappé comme rakam ci jigen inshallah comme jigenam deug la ndax te bo amé sa jigen muy sey ci Allah ba luñ ko fa def mu met lu ko metti dalay nakari deug la kon nak lepp lo xamni buñ ko defon rakam bu jigen buy sey ci Allah ba mu metti ko mu bañ ko def jabaram ji wallahi do am lepp lo xamni buñ ko defalon rakam ju jigen wala jigenam buy sey ci Allah ba bu ko déggé am ci mbékté bu ko Yalla maye mu defal koy soxnam inshallah rabbi mom ndumbe mi nak ndumbe yow day am nañ ci yow yaakar ndax bité lamu def mom la sañ ba di xéñ sa yaay dé sa papa gërëm nako sa mam sa godi gorom gërëm nako sa mam bu godi gorom gërëm nako deug la kon nak war nga mëna sakku sa ngor sa ngërëmul ci kër deug la sa ngërëmul goro yi chamiñ na doon sa jëkër deug la sa xarit na doon sa jëkër waye sa doomu ndey na doon sa wujju wi amin Yalla Yalla musal len setan Yalla def len jam amin nga gor gorlu lima wax tafa rek la lay wax yow tan deug la te waxon na la ko ci keur ga lepp lo xamni bu chamign indi won sa jabar ci keur indi won jabar ci keur ga mu def ko sa yaay mu nakhal wala mu def ko tafa mu nakhari la nga bañ ko def sa gor bañ ko def sa jeuker deug la waye lepp lo xamni ni su jigen sey si won ci sen keur diko defal sa yaay nga dekk di ci bekk mu diko defal tafa nga diko degg di ci bekk nga defal ko tafa mi defal ko yaay mi soko mune su la yalla wursugal am ñi ñew ci kër gi lool da la lay wax dara jof ñi ci bir kër gi na nga leen ouf ouf surtout ndax dañ jigen moy nday juro doomi ci kër gi rek nit ñi la jur yam ci waye da ngay jema jur wa kër gi yeb dara jof mën na nek dara jof dara jof am nañ ci yow yaakar nak dara jof xé sa ndey dé am na ngeureum jëf yalla nga am ngeureum amin way amin sa wujju yépp yalla yalla may leen ngeureum Allah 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 Lan la? Adjaratu binta ak ko taxaw way. Jugal. Mom dali wa mané wa tapante bi man na baña man na ñak wa xet ngeen indi tapante bi man na ñak wa dañu gis lu mu seggi ci rek
Responsable, la situation, il y a une situation qui est responsable. Situation, ma mère. Moi, je suis là. Ah, mon Dieu.
Oui, c'est ma colonne vertébrale pas y mettre. Oui, Abba, je ne sais pas. Moi, je suis testé dans mon corps. Je ne sais pas. Non, c'est ce que je fais avec vous. C'est ce que je fais avec vous. Mais c'est grave. Tay ndig bu dama sax suma ko amone jarnako nday nyaay a wujju lolou mbekté la mais ni nyaay mom la moy problème mom dafa melni mom rek la fi yalla wacc wala wa legui yalla won nako bopam yow li nekk ci nday nyaay yep duma lako expliquer sisna soxorna jeeg bu iñan la ñu meunatu ñoo jot ci suma mak ndax nday nyaay bu mu ñewé ba tay nday nyaay lu xam du togu de ma dëkk ji xey liggéey mo xeyna wëri ji kaayu dérété nday nyaay tok wacc jank bi ci kër ga def ko dof nday nyaay musul ñam xorom la lay wax mi ngi non xam nga ni li mbekté la ba dafa mo so ñakkon fay la rek da ñew ci dëgg dëgg té nu me jaay li mu jongoma da na ma xam nga ni nday nyaay da do bëgg jël âge nak séd yagul na té gisul ba yag kay té bi yag ba tay mo petit papa duma dugg ci kër gi ba dégg petit papa ngay biñ tole ma jaaxal la ma nday nyaay nga fayland yalla na fa nu me jaay di bébé nday nyaay fayland la nek fayland xam nga fayland ma nga fayland ñom xal bi de mën nga saarel té saarel ak sam gën mo jigeen ñu naan ma bëgg bi doof mo bëgg la ma toj ak bindé bi li dawal ci wala dawal dawal boy dawal Adé man kay bayi len mo tofé rek do rek demal après nga ñew ki do ma fuma jëm yow mo do yegg ak mer bi xamni xew après nga ñew wa yow mi borom kërëm do yegg yow mëno bayi di ma tay yow bu situation bi metté rek nga tay la mais mor mer lan lay wax man kif mi ni mi wax xawma ko wax deug yalla ndax bu waxé li ba danel buma koy tontu leneen lay waxat ak man deug yalla xamatuma ci dar mom li jabar rek jarugo wax deug yalla ha metina ma dara ñak sama dom dedet lolu jam lolu jam dara jam deureum kay def di taf doma bay ma tok fi ngir yalla jennati bo sama ti lo bu kess dafa ñewon nak yow tamit yow te ni rek ah yow dal demal rek bu nexé rek nga bokku nakare do bok ish ki yu xamul mu yu ci jëge fi dem ci kaw nga do démé mu say ci sa kaw pañal la ba nga sédd buy jaafa dé dé bako défal kenn way hein ngi di dina la ñu dox sama bop bi lan la nay lan la hein ah dina la hein lan la lu la jot kan muy ko han ki defula dara yeu mer ki war rek waxal ak mom rek non numay waxe ngam tay ngay jeukaram di mari mari ngel yalla mané bima la koy jox dara daluko waaw legi man dima mané su melé ni ngay ko la wax moy deug nday waxal rek ma lay deug nday yo e jegel ki hmm ni ma toogal ha ha tak na waaw waaw anu min ci souf neena min ci souf manol non manu yo muskala am na droit tak waay nam ko fonku de nga xam jigen ken du ko xonal tal ken du ko def lu ko metti te ko wa de Tengo dinero. Eso me lo llevo tirante.